أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci suñ télé YouTube Az-Zahra TV comme niñ baaxoo di ko def ba koor gi tàmbalee ba tey bisub set ak ki ñuy dalal ci suñ plateau bi di jotaayu koor tey nag ñoo ngi dalal ku ñuy wax Imam Ousseynou Thiam xam naa ne moom donatul koo xamante ne si dañ leen koy présenté xam naa dama koy jébbal kàddu gi rek mu nuyoo après ñu soog a dugg ci programme bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baal xaq ñëpp te di baal xaq ñëpp di ñaan yàlla boole jégal di yitati ñëw bi suñu mbokk téléspectateur Az-Zahra TV ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ak salaam bañ mën a teewlu émission bi ak bam keroog muy jeex xam naa ni delloo kàddu yi amoon naat nuyoo bi matale na yal nañ yàlla dégg te nangul ñu suñuy koor imam tey li nga ñu indiloon comme thème yaakaar naa moom mooy jëflante bu rafet boo ñu doon wax jëflante bu rafet noo ñu koy jàngalee indil ñu ci ay leeral ba mu leer nañ suñu bopp. waaw waykat bi ñuy wax Ahmad Shawqi daan wax naan jaamili naasa taxruzu riqal jamii rafetalal jëmi ci nit ñi bu ko defee nit ñi daal di lay bëgg rubba qaydin min jamilin wa sanii bari waa na loo xam ne amoo ko boo rafetaloon jëmi ci nit ñi danga ko am aamilil kulla bi ixsaanin tuhab jëflante bu rafet jëmi ci nit ñi bu ko defee nit ñëpp daal di lay bëgg fa qadiman jammalal mar al adab bu njëkk ba jikko yu rafet lañ daan nawee nit ñi wa tajannab kulla xuluqin lam yaruq te nga bàyyi bépp jikko boo xam ne jikko bu bon la nit ñi bëgguñu ko inna diqa rizqi min diqil xuluq naka wërsëg wu xat mooy aju ci jikko yu bon ndax jikko bu bon may tax sa wërsëg ji wàññeeku ndax sa wërsëg yàlla ci loxol doomu aadama yi la koy jaarale ba keroog muy agsi si yow niki noonu tamit ba tey jëflante bu rafet suñ borom mu ngi ci wax ci alquran ci suratu nisaa naan yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla isbiru muñu leen wa saabiru te ngeen muñalante wattaqullaha te ngeen ragal yàlla laallakum tuflixuun boo leen ko defee di ngeen texe xam naa ñu yemale foofu kàddu yi delloo kàddu bi afandaak macha allah yal na la yàlla defal fatxu gën laa ubbil sa dënn defal la ndam ci xam-xam yi nga xamante ne si nii moom ngay jàng parce que lii nga développé tey ci jëflante bu rafet ku ko dégg rek na xam ni wax ju xam-xame la ci nga ko teg am na base waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy suñu yonent lan nga ñu mën a wax ci ñoom ci moom ci jëflante bu mu daan jëflante ñim jamonoon tey loon bu ko defee ñu mën cee jël leçon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa doon ak kilifa si ñun ñëpp képp kuy julli rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci yow ak kilifa ndax tey suñu borom moom la ñu booleel mu boole ñu doon bokk ci xeet bu gën ci xeet yi muy xeet yi sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa yoroon ay jikko yu rafet ndax moom suñu borom moo ko njëkk a tagg ci alquran ko wax naan wa innaka la ala xuluqin azimin yaay borom jikko yu rafet yi niki noonu tamit waykat bi da wax naan fi makkata qad aasha yatiman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makka la nekkoon daan fa dund ak jirim shabba kariman nafsi xaliman mu màggal léegi jikko yu tedd doonoon ku lewet kaana saduqal qawli aminan nekkoon na ku daan wax dëgg te doonoon ku wóor kaana raximal qalbi xakiman nekkoon na koo xam ne xol bu bëri yërmande la yoroon nekkoon na tamit boroom xam-xam niki noonu tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom mu ngi ci wax ci alquran naan ci suratul ahzab laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha wal yawmal axir képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njël ci yow te ngay bàyyi xel yàlla di ko tudd lu bëree bëri wa zakara allaha kasiran da ngay fàttaliku yàlla lu bëri képp kuy def loolu rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa njël la xam naa ñu yemale foofu kàddu yi delloo kàddu yi xamandaak macha allah imaamul Xuseyn ginnaaw lii lépp nga ñu xamal ci jëflante bu rafet jox ñu ci exemple ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ni amatul dara leneen luñ ci dolliwaat di la bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mujj. ñaan yàlla mu defal ñu sami'na wa ata'na yàlla mu defal ñu dégg ak topp may ñu wér gu yaram defal ñu am nangu tey ci suñ koor gi ñu
eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallim. wassalaamu alaykum wa rahmatullah. xam naa ni man tamit fa lay jaare yamala fi jotaay bi di leen jox dig daje beneen yoon. wassalaamu alaykum wa rahmatullah. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees